xaaj ñetti xaaj la leen def ñoom jullit yu baax yi xaaj bu njëkk bi mooy muhaajiroon ak lansaar ñi nga xam ne ñoo njëkk dugg ci diine ji julli nañ ci ñaari xibla ya julli jublu baytul maqdis julli hit jublu xibla ñooña ñooy saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar mooy képp koo xam ne nekk nga ci diine ji njëkk a Hudaybiya ñooñooy saabiquuna yi ñooñooy saabiquuna al awwaluun min al muhajirin ñaareelu xaaj bi mooy saabiquuna min al ansaar mooy ñi nga xam ne bi yonent bi gàddaayee ñëw ñoom ñoo njëkk a dugg ci diine ji ci waxtu woo xam ne sax jullit ñi amaguñu doole booba lañ dugg ci lislaam ñibbi si Medina fekkee bayatul aqaba al ula te juróom-ñaar lañu woon ak bayatul aqaba saniya juróom-ñaar fukki góor lañu woon ak ñaari jigéen ñoo ñooy saabiquuna min al ansaar ñetteel bi mooy ñi nga xam ne amuñu darajay sahaaba wa ma adraka lan mooy sahaaba sahaaba mooy ku fekki jamono yonent bi dugg ci diine ji te gëm ko nag gis nga yonent bi dund ak moom jamono gëm li ko yàlla yónni kooku moo tudd sahaaba ku ñëw nag fekk yonent bi nekkatu fi nga nekk ci lim nekkoon te gëm ko kooku taabii lañ koy tuddee taabii nag moom it am na daraja ndax maas gi gën ñooy ñi dund ak yonent bi maas ga ca topp mooy ña topp ca ñooña nga xam ne gisuñ yonent bi waaye gis nañ ku gis yonent bi kooku jàngal leen ñooñu ñi ci topp mooy taabiin gisuloo yonent bi gisuloo ku ko gis waaye gis nga ku gis yonent bi muy yow taabii bi moom nga gis moo la jàngal masalan yonent bi alayhi salaatu wasalaam abdullah ibnu umar ibnu alxataab saxaaba la woon jàngee ci yonent bi jóge fi abdullah ibnu umar nekk élimaani jumaa jaak jàkk ja yore jàngu bi abdullah ibnu umar kon saxaabi la gis na yonent bi naka noonu naafi ñëw moom gisul yonent bi waaye gis na abdullah ibnu umar jàpp na ci moom jàng ci moom ba abdullah ibnu umar bu mu faatoo naafi ab jaam la woon bu ñu baaloon yàlla abdullah ibnu umar baal ko jàngal ko naafi moom jàng ci abdullah ibnu umar ibnu alxataab mujj nekk limaani jàkku yonent bi yore jàngu ba imaamu malikin moom ba mu ñëwee moom gisul yonent bi moom malik gisul it abdullah ibnu umar mi gis yonent bi waaye gis na naafi mi nga xam ne moo doon jàngee ci sahaaba bi gisoon yonent bi moom it naafi jàngal ko malik ibnu anas radiallahu anhu baayam maamam anas malik ibnu malik mu jëkk mañ ko tuddee yaman la jóge woon ñëw nag dëkk madina malik moomu xëy na moom sahaaba la woon anas baayam nekkoon na sahaaba waaye malik moom ma ngi bokk ci taabiin yi waaye maamam ak i maamaatam ñoom nekkoon nañ sahaaba ñi nekk ay taabiin malik nag dafa xawoon a nekk koo xam ne rafetuloon daal amuloon taar melokaanu jëmm ja dafa tàmbali woon di jàng way di way ñi koy géewal di ko seetaan waaye rafetul yaayam woo ko ci ruq ne ko doom yow dangaa ñaaw nit nag bu ñaawee way du cëram ndax kuy way ñépp dañ lay wër di la xool loolu daal nekkul sa cër tee nga seeti leneen fekk sonoon na ci lool ba nekk waykat Malik bàyyi loolu tàmbali nag di jàng ba man li mu man ba nekk li mu nekk ba mujj nekk ilimaanu dëkk ba ulamaaw yi dañuy wax naan yeneen bi daana wax naan est-ce que ilimaani Medina ji ilimaan aka am xam-xam
ñu ne kan la mu ne mooy ilimaan Malik ilimaan yi dëkk bi waaye taxutoon sax nit ñi xam li mu doon wax ñu toog diir bu yàgg ba moom mu jóge fi Abdullah ibn Umar jóge fi ba Naafi nekk fi Naafi am benn ndongo bu tudd Malik ndekee mooy Malik ma ñu doon wax muy Malik ibnu Anas mu jëna moom lañ njëkk a xamee ci imaamu daaril hijra kër gi yonent bi gàddaayoon jëm si fa Malik mooy ilimaan yi dëkk boobu moo tax ñooñu nag ñoom it am nañu ngëneel ndax ñooy taabiin kon ñooñu ñooy gannaaw taabiina yi ñeenteel bi mooy taabiin mu la alquran di wax walladina tabacuhum bi ihsaan alquran ne wa saabiquuna way jiitu ya al awwaluuna ñi di way jëkk min al muhajirin mooy ña julli ca ñaari qibla ya wal ansaar ak saabiquuna min al ansaar mooy ña fekke woon bay'atul aqaba al ula ak aqaba thaniya walladina ak ñi nga xam ne tabacuhum topp nañ ñooñu nag muy taabicuuna yi ak taabicuuna yi bi ihsaanin ci rafetal ñooñu radiyallahu gërëm na yàlla anum ci ñoom wa radu gërëm na ñaanu ci yàlla waa dëgg yàlla xare na lawum ñeel leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw taxtahaa ca suufam alanhaaru yol yi yent xaalidiina ñi di way beelu fiiha yàlla nee na tajri ne waxut min taxtihaa ne taxtahaa te xam nga ne baatab jaraa yejri xaaj ñetti xaaj la leen def ñoom jilit yu baax yi xaaj bu njëkk bi mooy muhaajiroon ak lansaar ñi nga xam ne ñoo njëkk dugg ci diine ji julli nañ ci ñaari qibla ya julli jublu baytul maqdis julli hit jublu qibla ñooña ñooy saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar mooy képp koo xam ne nekk nga ci diine ji njëkk a Hudaybiya ñooñooy saabiquuna yi ñooñooy saabiquuna al awwaluun min al muhajirin ñaareelu xaaj bi mooy saabiquuna min al ansaar mooy ñi nga xam ne bi yonent bi gàddaayee ñëw ñoom ñoo njëkk a dugg ci diine ji ci waxtu woo xam ne sax jullit ñi amaguñu doole booba lañ dugg ci lislaam ñibbi si Medina fekkee bayatul aqaba al ula te juróom-ñaar lañu woon ak bayatul aqaba saniya juróom-ñaar fukki góor lañu woon ak ñaari jigéen ñoo ñooy saabiquuna min al ansaar ñetteel bi mooy ñi nga xam ne amuñu darajay saxaaba wa ma adraka lan mooy saxaaba saxaaba mooy ku fekki jamono yonent bi dugg ci diine ji te gëm ko nag gis nga yonent bi dund ak moom jamono gëm li ko yàlla yónni kooku moo tudd saxaaba ku ñëw nag fekk yonent bi nekkatu fi nga nekk ci lim nekkoon te gëm ko kooku taabii lañ koy tuddee taabii nag moom it am na daraja ndax maas gi gën ñooy ñi dund ak yonent bi maas ga ca topp mooy ña topp ca ñooña nga xam ne gisuñ yonent bi waaye gis nañ ku gis yonent bi kooku jàngal leen ñooñu ñi ci topp mooy taabiin gisuloo yonent bi gisuloo ku ko gis waaye gis nga ku gis yonent bi muy yow taabii bi moom nga gis moo la jàngal masalan yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdullah ibnu Umar ibnu alxataab saxaaba la woon jàngee ci yonent bi jóge fi Abdullah ibnu Umar nekk ilimaani jumaa jaak jàkk ja yore jàngu bi Abdullah ibnu Umar kon saxaabi la gis na yonent bi naka noonu Naafi ñëw moom gisul yonent bi waaye gis na Abdullah ibnu Umar jàpp na ci moom jàng ci moom ba Abdullah ibnu Umar bu mu faatoo Naafi ab jaam la woon bu ñu baaloon yàlla Abdullah ibnu Umar baal ko jàngal ko Naafi moom jàng ci Abdullah ibnu Umar ibnu alxataab mujj nekk limaani jàkku yonent bi yore jàngu ba imaamu Malikin moom ba mu ñëwee moom gisul yonent bi moom Malik
gisulit Abdullah ibnu Omar mi gis yonent bi waaye gis na Naafi mi nga xam ne moo doon jàngee ci sahaaba bi gisoon yonent bi moom it Naafi jàngal ko Malik ibnu Anas radiyallahu anhu baayam maamam Anas Malik ibnu Anas ibnu Malik Malik mu jëkk mañ ko tuddee Yaman la jóge woon ñëw nag dëkk Madina Malik moomu xëy na moom sahaaba la woon Anas baayam nekkoon na sahaaba waaye Malik moom ma ngi bokk ci taabiin yi waaye maamam ak i maamaatam ñoom nekkoon nañ sahaaba ñi nekk ay taabiin Malik nag dafa xawoon a nekk koo xam ne rafetuloon daal amuloon taar melokaanu jëmm ja dafa tàmbali woon di jàng way di way ñi koy géewal di ko seetaan waaye rafetul yaayam woo ko ci ruq ne ko doom yow dangaa ñaaw nit nag bu ñaawee way du cëram ndax kuy way ñépp dañ lay wër di la xool loolu daal nekkul sa cër tee nga seeti leneen fekk sonoon na ci lool ba nekk waykat Malik bàyyi loolu tàmbali nag di jàng ba man li mu man ba nekk li mu nekk ba mujj nekk ilimaanu dëkk ba ulamaaw yi dañuy wax naan yeneen bi daana wax naan est-ce que ilimaani Madina ji ilimaan aka am xam-xam ñu ne kan la mu ne mooy ilimaan Malik ilimaan yi dëkk bi waaye taxutoon sax nit ñi xam li mu doon wax ñu toog diir bu yàgg ba moom mu jóge fi Abdullah ibn Umar jóge fi ba Naafi nekk fi Naafi am benn ndongo bu tudd Malik ndeke mooy Malik ma ñu doon wax muy Malik ibnu Anas mu jëna moom lañ njëkk a xamee ci imaamu daaril hijra kër gi yonent bi gàddaayoon jëm si fa Malik mooy ilimaani dëkk boobu moo tax ñooñu nag ñoom it am nañu ngëneel ndax ñooy taabiin kon ñooñu ñooy gannaaw taabiina yi ñeenteel bi mooy taabiin mu la alquran di wax walladina tabacuhum bi ihsan alquran ne wa saabiquuna way jiitu ya al awwaluuna ñi di way jëkk min al muhajirin mooy ña julli ci ñaari qibla ya wal ansaar ak saabiquuna min al ansaar mooy ña fekke woon bay'atul aqaba al ula ak aqaba thaniya walladina ak ñi nga xam ne tabacuhum topp nañ ñooñu nag muy taabicuuna yi ak taabicuuna yi bi ihsaanin ci rafetal ñooñu radiyallahu gërëm na yàlla anum ci ñoom wa radu gërëm na ñaanu ci yàlla waa dëgg yàlla xare na lawum ñeel leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw taxtahaa ca suufam alanhaaru yol yi yent xaalidi